Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf bés bi le jour nee nañu bés bu compliqué la ñu nar a dund bésub tey jii ci wàllu santé ci réew mi yëral xët mu njëkk journal bi liggéeykat yi kër docteur yi di les travailleurs de la santé ñoo woote ab grève général nee nañu tey ji ci alxames yi dañuy toog fase seeni loxo duñu fase xànc ak morom sage-femme yi ci réew mi te banqaasoo ci nguur gi ñu naan leen sage-femme d'état yéenekaay bi nee nañu ñoom it maternité sans sage-femme la ñu fas yéene doxal tey ji ci alxames yi seen naataangoy sage-femme yu taqal ba ñu taq ripp ci faatuk Asu Soxna ci hôpital bu Louga la ñuy naqarlu ak di leen jàppale bëgg nañu it bésub àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril gi ñu war a àtte juróom-benn sage-femme yi ñu tëye ci la xewoon ci Amadou Sakhir Mbaye ñoom sage-femme yi réew mi ñu defu mobilisation dem taxaw ci seen wet l'observateur nañu ñoom sage-femme d'état yi ci réew mi démb lañ doon conférence de presse wax fa nag mboolem lu di coono ak jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenub liggéey mu di niñ leen dëkkee agressé viol gi ñuy dund menace gi ñuy dund ak condition yu bon yi ñuy liggéey seen der bi ñuy yàq ak ni ñu leen di ngawteeka jaabaajonge ci réseaux sociaux it ñaawlu nañu ko association des sages-femmes l'observateur nee nañu ñaawlu nañu it kàddu ak taxawaayu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ci li xew ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ci seen gis-gis génn gi ci Abdoulaye Diouf Sarr génnoon ak la mu ca wax mënoon naa ñàkk ñaar fukki maternité ak benn yi nekk ci réew mi yépp la ñu fas yéene paralysé tey ji ca maternité yi ca Louga moom l'observateur nee nañu la fa amul fenn maternité ya nekk ca région ba yépp la ñu tëj ngir venger wul seen naatangooy sage-femme yu ñu jàpp L'Obs nañu gis nañu fa ay jigéeni biir yu toll ci accouché waaye dañu leen a mujj évacuer ca Ndar ba Ndakaaru jàpp fépp ci réew mi Direct News mi ngi ñuy wax ne am paj du am ci hôpital public yi waa ànd gësam ak collectif des travailleurs de la santé ak action sociale nee nañu ludul urgence ak service minimum duñu ko laal tey seen bëgg-bëgg it yéenekaay bi ne nañu bokk nañ ci ñu jële kii di Abdoulaye Diouf Sarr ca bopp ministère de la santé docteur Souleymane Loukar bu hôpitalub Louga di leeral ci Direct News ne rapport audit bi tukkee ci faatuk Asu Soxna rapport ba waxul fenn négligence docteur Loukar nee na rapport ba ay insuffisance la wax chef service psychiatrie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga di ñaan président de la république Macky Sall mu jël ay responsabilités am dàq Abdoulaye Diouf Sarr ndax lu yàqu ci système sanitaire réew mi rek moo ko yàq les économies juróom-benn sage-femme yi ñu gàll ay tuuma ca Louga ba jël ñeent ci ñoom yóbbu ca kaso ba jëf joojee moo yokk joote ji moo ñuluk sage-femme yi ba tax ñu sóobu ci defante sage-femme yi nee nañu bésub tey ji jigéeni wérul ju leen yaakaar doo accoucher ci réew mi quotidien bind ne secteur santé bi salfaañoo na fajkat yi xëy nañu ab grève général nga dem ci hôpitalub Louga grève ñetti fan la fa gaañi xëye sage-femme yi ci réew mi quotidien nee nañu amul lu ñu yàkkul démb ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ci jamono jooju yéenekaay bi nee nañu li ñu gis moo di Macky Sall muy ndamoo ak akañoom bilam ci wàllu santé ak di sàkku ab audit ci anam yi ñuy doxale structure de santé yi la Sénégal nañu looloo am Macky Sall nee na nañu ko càmbaral doxalinu barabu fajukaay yi ci réew mi biir ak biti defal ko ci rapport jox ko jox leen ma le quotidien ma wax leen li xewoon ci ndogu li président Macky Sall woote woon keroog dajale woon ca mboolem leader yi Benno Bokk Yaakaar yi ndogu plus la ko le quotidien tuddee fukki waxtu yi lëmmoo toog nañu ca di ca waxtaan ci élection législative yi ñu jëm fale leen Macky Sall waxee ne bu ñu booloo kenn àtt nañu waaye bu ñu féewaloo dara duñu ko am source nañu moom Macky Sall dem na ba yegg ak ñoom ci di leen wax ne il faut que dañuy booloo doon benn bokk benn jëmuwaay bu ñu bëggee gagner élection législative yi te bu leen réere mbir ne suñu ëllëg ci bopp réew mi ci élection législative yi ci la wékk le témoigné nañu est-ce que xam na ne maître Wade taxaw na tem mu ci wecc lépp lu mu daaj moom Macky Sall journal bi dañu xamal ci xëtamu njëkk ne jàmmoo ga woon ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall jàmmoo ga jeex na l'info nañu moo taxit waa parti démocratique Sénégal génn nañu ci seen pat ak seen tekk gañu ne woon woote manifester ngir xeex li ñu jàpp ne Macky Sall ko nguuram ñoo ngi koy def ci réew mi te du yoon bokk na ca yooyee dogal bi ñu jël jëm ci bëgg a wàññi limub député yi ci liste nationale yi journal La Tribune bind ne maître Wade mi ngi sàkku ci opposition bi yépp ñu booloo doon benn ngir jàmmarloo ak nguuru Macky Sall gi Mamadou Mohamed mbokk yi ñu ngi leen di gërëm xibaar yi bokkoon na ci li nga xamante ni mooy sooxe gu jamono yi ci kër docteur Sénégal ak ñoom ñëpp ànd maase daanaka fas yéene banque yoxo yi tey ci liggéey bi muy sage-femme yi di waa kër docteur ngir rek daal di teg ci wet gu ñu ne blouse yi di wane ak naqar ak mitit ci tolluwaay li rawatina lu ñeel sage-femme yi diwaanu Njàmbur seen i naatangoo ne daal nañ leen taxawee dugal ñenn ci kaso bi ndax génnuk àddina Astu Soxna du woon war rafetlu wuñu ko waral yëglu gi ci bu keroogee 27 avril di bëccëgu atte bi ñeel ñeent ci seeni camarades yi ne ci kaso bi dinañ ànd maase def gàngoor ci kanam tribunal grande instance bu Louga jamono yi fii ci Ndakaaru UCAD ak ñii di étudiants yi yëngu foofee ci wàllu médecine wàllu pharmacie ak odontologie ñoom it fekki mouvement bu seeni naatangoy kër docteur ànd nañ ci ndax dañoo gis ne nguur gi na mu doxalee ñeel mbiram Louga mi dugi war dugg te enquête ñu ne boo dégg njaaxaanaay nañu am xamante daal dafay daal di neutre te dee njaaxaanaay ñàkkum
kérosène gi ak njeexite yi muy am xaat ci aéroport international Blaise Diagne ak yenn ci këru roplaan yu commencé di xoolaat réaménager seen waxtu yu seeni roplaan di naawee fii wala di fi terse ci mel ni waa Bruxelles Airlines ak ñii di Air France am na sax ci xibaaru Abdourahmane Diallo ñu àndoon ci ak moom réunion de crise démb foofu ci AIBD Fatick moom càccum jur gi moo sonal sàmm si tawat nañu dëkkee ci àll bi moo waral seen ak yëglu donte ñu ne luwaay dis na lool waaye terewul yenn ci sàcc moom dëgër bopp bu mat sëkk lañ ci àndal di sonal wit ñi féetee ci kaw gi ak seen jur googu yi nga xamante ku ne xam na ni mooy seen alal. Éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 Sénégal nag moom problème xam nañ ko ànd na seeg Rwanda Mozambique ak itam Bénin nag ñoom tàmbali nañu waxtaanee gi lay jogante jaarale ko ci ñenn ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci mbir mi ba pare dëkke foofule dañ si daal di déglu sax kii di René Soglo moom mi nga xamante ni suñu naataangoo la nekk ca Fraternité FM Parakou ca Bénin mu ngay yëkkati ay kàddu ci poul googule ci micro yi suba jox avec la compétition de la Coupe d'Afrique des Nations. ak Coupe d'Afrique bi weesu béninois yi dañoo xaw a teey bu baax a baax ci wàllu wi waaye nag jàpp nañ ne groupe bi moom mun nañ cee génn Bénin moom moo war a fexe ba ñëw ci wetu Sénégal di ko diir mbagg bu baax a baax ndax match bi ñu mujjee def Sénégal moo ko daanoon ci CAN 2019 1-0 kese sélectionneur bi entre temps dem na yoonam jamono ji Moussa Tondi moom mooy assuré intérim bi Bénin daal li ma koy xelal moom mooy ñu jël Sénégal def ko morom def ko nawle challenge ko bu baax a baax bu ko defee dinañ mën a jouer seen chance à fond nit ñi tamit xaw nañoo am mbégte lool bi ñu déggee tirage bi ndax kat li ñu yàkkamti moom mooy gis fii ci Cotonou ay star yu mel ni Sadio Mané ak ñeneen ñi nga xamee nañ leen di seetaan saa su ne ci Champions League beeg yenn championnat yu mag yi jàpp naa ne daal Bénin dina qualifié te am na yaakaaru qualifié bu baax a baax ci Coupe d'Afrique bi am foofee ca Côte d'Ivoire. des Nations en Côte d'Ivoire. geneen équipe bu bokk ci yooyu la éliminatoire CAN 2023 moo di Gambie ñoom nag seen stade nekk ca Bakau dañu ko daal di jamono gi maanaam mënuñu fa football ndax ay liggéey yi nga xam ne daal ñu ko fay amal ba tax na fédération gambienne bu football fi mu toll nii nag. dafa daal di bëgg a délocaliser ay matcham indi ko fii nii ci Thiès stade Lat Dior ki daal di fa recevoir ay naataangoom maanaam équipe bu Mali Congo ak Soudan du Sud ñoo di équipe yi nga xamante ni daal ñoom la waa Gambie daal di bokkal poule fi mu toll nii sax sa la ñu xamle moo di ñu ngi seq waxtaan ak lii di fédération sénégalaise bu football ngir loolu daal di antu ci kaddu ki nga xamante ni moom moo yor bu mu jokkoo bi ci biir fédération gambienne bu football Boubacar Camara moom lay daal di wuyoo daal di xam ne nag lu tax ñu daal di choisir lii di stade Lat Dior bu Thiès moo di jege bi nga xamante ne jege na ko Gambie rax ci dolli tamit dina mën a maanaam daal amoindrir lii di seeni dépense rax ci dolli tamit danañ gis ni daal Sénégal dana leen jàppale ci yoon googule daal di leen supporter loolu nag moo di la mu jot a wax fàttali nag lii di stade bu Bakau kenn homologué ko bawoo ci waa CAF ndax ci ay jamono sax ñi nga xam ne di waa Gambie ñoom seen match ñu ngi ko doon amal ca Maroc bu loolu weesoo ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football waaye bii la yoon championnat ci biti réew championnat bu Angleterre foofu nag jàppale ni dóor beeg dàq bi ba tey mu ngay wéy diggante Manchester City ak Liverpool ñi ki démb nag Manchester City daal dina foqati place bu njëkk bi ci Liverpool la ko waral moo di ndam bi mu am démb ci diggante ak Brighton 3-0 Mahrez Phil Foden ak David Silva ñoom ñoo jot dugal bitu équipe bii di Manchester City fi mu toll nii rawee na Liverpool benn poñ Liverpool mi féetee si ñaareel place bi ni ki démb bi tamit ci derby londonien bi diggante Chelsea ak Arsenal Chelsea dafa daal di ñàkk ci diggante ak ñooñu di waa Arsenal 4-2 fi mu toll nii ba tey ñoom ñu ngay wéy waa Chelsea féetee si ñetteel place bi xëccu ngir mën a bokk ci wàllu Ligue des Champions ni ki déwén Everton ak Leicester ñoom itam démb dañoo daal di football waaye ndam demul ndam dikul ku ci nekk jot naa dugal moromam bit ki di Nampalys Mendy nag moom jot naa jeu laata muy génn ci njeexitali googule jongante Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté moom démb dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñi di waa Newcastle 1-0 ci Espagne ñoom ngi seen 33e journée ci seen championnat Real Madrid moom démb dafa fekki Osasuna ci dëkkam daal di ko daan 2-1 ci fàttali nag kii di Karim Benzema jot naa raté ñaari penalty Real Madrid nag jekk na loolu ngir daal di jël li nga xam te ni moo di championnat bi foofule ca Espagne ca France moom PSG dana ndég xaar fileeg ci kanam nan lay mujjee la ko waral nag moo di moom itam jekk na loolu ngir daal di jël li nga xam te moo di championnat bi waaye démb gannaaw
ba mu amee ndam ci digganteem ak Angers 3-0 noonu itam la Marseille daal di def mujj am ndam ci digganteem ak Nantes 2-2 loolu nag moo tax lii di sàkk PSG dañu ko daal di retardé ba jëmmi jamono dem nag Marseille ci ba muy football ki di Pape Gueye moom jot naa dugg ci li nga xam te ni moo di deuxième période bi Bamba Dieng nag moom ma nga woon ca banc des remplaçants yi AS Monaco moom démb mujj naa am ndam 1-0 digganteem ak Nice. Reims dafa mujj am ndam moom itam 2-1 ci diggam ak ñi di waa Lille. Clermont moo dafa fekk 3 ci dëkkam daal di ko daan 1-0 Brest mujj naa am ndam 2-1 ci digganteem ak ñi di waa Lyon. Lens 2-0 la daal di daan ñi di waa Montpellier. Strasbourg 33e journée ci seen championnat. Real Madrid moom démb dafa fekki Osasuna ci dëkkam daal di ko daan 2-1 fàttali nag kii dañoo daal di match nul 2-2 Mbaye Niang moom ma nga woon ci équipe bu Bordeaux waaye jotuta dugal ñu daal di ko jeexale que lii di Coupe d'Italie ñoom nag seen affiche finale daal nañ ko xam ni ki démb Juventus de Turin moom daal dina fekk Inter de Milan ca finale ba Juventus démb ci demi-finale bu doon amal digganteem ak Fiorentina dafa mujj am ndam 2-0 fàttali nag përki démb ca ba ñuy door lii di demi-finale yi Inter Milan moom dafa daal di daan ñii di waa Milan AC jamono gi féete ci bopp gàddu gi championnat bu Italie ñaareel place bi nag fa féete sax moo di Inter de Milan kon boog Alaaji Assane li ma fi gënoon fës ci xibaaru tàggat kon Juventus Inter mooy final. mooy final Coupe d'Italie incha allah jërëjëf ok. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla.